bi jaahi man ilayhi wujjiha nuzul Sëriñ Tuubaa nee na ku ànd ak man sa coono jeex na ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam akrama rabbi kulla man ta'allaqa bi yakmalu li bi amri atlaqa akrama rabbi kulla man ta'allaqa biya wa kulliya bi amnin atlaqa Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ànd ak man dootoo tàggoo ak tiraanga te it mbaa yàlla googu mu ma mbaa yàlla itam fu ko neex jëm nee na mayaale nañ ko taalibe yi wa kulliya bi amnin atlaqa te du ànd ak lenn ci ñàkk kóoluteem yata'allaqa alladhina aslamu bil jinni asri duna man lam yuslimu Sëriñ Tuubaa ne bi yata'allaqa alladhina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu wax na ne jullit yi nekk ay jinne yi nekk ci diiney lislaam yépp fu ñu mën a nekk ci àddina Sëriñ Tuubaa nee na sunu borom digal na leen ba ñëw nañ ci moom jébbal ko ay room ni ko nit ñi defe nee na jinne yi yéefar ñoo jébbalu waaye jinne yi jullit yépp Sëriñ Tuubaa